mbokk Njaga Jum yal na yàlla barkeel sunu xam-xam. Bismillah ñu yeggalee sous l'orage Seydou Badiane ñi ngi woon ci page 22 tey ñu war a jël page 23 nga ànd sa mbokk Njaga Jum yal na yàlla barkeel sunu xam-xam. léegi waxoon na ci page 22 ne Kani ak Samu ñi ngi daje woon ci benn xew-xew muy kermes bu ñu organisé woon ci wetu fleuve bi muy dex gi. nee na seen gisante bi daje woon na benn ñaar ñetti yoon Samu ci ëllëg sa mu bind ko il avait parlé d'amour mu wax ko wàllu mbëggeel d'étoile muy biddiw de flèche de feu ci ay flèche yu tàkk flèche mooy jamukaay mooy xeej yooyu xeeju tàkk et de Kani aux dents de lumière loolu ci page 23 la nekk. léegi Kani ci bëñ yu leer bëñ yoo xam ne day tàkk kon mi ngi tagg Kani di waxi mbëggeel. ci page 23 bi kon la fille de Benfa doom bu jigéenu Benfa bi 7 lettres aywa kon noonu la demee kon mu ne la fille de Benfa doom bu jigéenu Benfa bi 7 lettres à la main lettre bi ne ci loxoom avait rêvé mu daal di gént elle avait rêvé de la petite maisonnette mu daal di tàmbale mu géntoon kër gu ndaw loolu moo daan nekk ci xelam dont leur parlait l'institutrice européenne kër gu ndaw goo xam ne moom la seen jàngalekatu bu jigéen bu tubaab ba waxoon leen waaw seen jàngalekatu bu jigéen bu tubaab ba loolu la leen waxoon ne leen maisonnette ornée kër gu ñu décoré d'un salon éblouissant ci ab salon buy melxeti aux meubles lourds ci ay meubles yu diis lii la daal di nekk ci xelam muy commencé xalaat nag kër goo xam ne kër gu ndaw lay doon rek comme këru tubaab rek nga xam ne yaag sa jëkkër ak xaj waaw ndax léegi comme jàng nañ lii leen tubaab yi gëmloo la ñuy daal di def seen xel moo tax mu ne ba mu jotee lettre ba rek la doomu jigéenu Benfa bi tàmbalee xalaat di xalaat kër gu ndaw ba nga xam ne moom la seen jàngalekat bu jigéenu tubaab ba waxoon leen woon kër gu ñu décoré mu am salon buy melxati ak ay meubles yu diis elle avait rêvé mu xalaatoon mu géntoon xel mi nekk ci di petit jardin ci jardin où boo xam ne ca biir chevauchant dina am la jacinthe ay xeeti garab la la jacinthe le géranium et la rose mêlerés dana jaxasoo ci biir garab yooyu miraculeusement leur parfum ci anam gu nëbbu seeni parfum dégg nga rose mooy garabu fleur yeneen ci des ay xeetu garab la day mel ni daal tey garab yooyu boo leen jaxasee woon xet gam lay jox na mu neexee ndax tey ku defar jardin am na xeeti garab yoo fay def ngir mu jox la xet gu neex mu ne daal mi ngi xalaat daal mi ngi mel ni jardin bu ndaw rek boo xam ne lii yëpp garab yëpp dafaa nekk su ko defee day jaxasoo ci nu kimtaane ci seeni parfum aux senteurs tropicales ci xetu dëkk yu nekk ci wetu tàngaay bi dëkk yu mel ni dëkku Afrique rek moom la ñu wax mooy les zones tropicales. Elle avait rêvé ma nga doon xalaat ma nga defoon ci xelam ba tey de promenade ab doxantu au bord du Djoliba ci wetu dexu Djoliba bi nekk dëkk yi nekk ci Afrique à l'heure waxtu woo xam ne où le soleil mourant jamono boo xam ne jant bi day dem di tëddi day dem di faatu ji maanaam jant bi dafa war a jóge étale son linceul d'or nga xam da doon day tàllal mbalaanum néewam linceul mooy sër bi ñuy sàng néew loolu la ñuy wax linceul su ko defee mu sànn mu daal di tàllal mbalaanu néewam d'or boo xam ne dafa ore sur le fleuve au repos ca dex ga buy dem di fatu ji comme jant bi buy dem bay so bu timis passé bu tàkkusaan passé ba timis di waaj a dugg da ngay gis jant bi day mel ni comme genre or da ngay gis day mel ni xonq buy xonq da ngay sentir ni jant baa ngi bëgg a muuru loolu la lay misaal nee na waxtu yooyu nag moom mi nga xam ne mooy Kani mi ngi xalaat waxtu woowu mu nekk di doxantu nag doxantu boo xam ne day doxantu ci wetu
booru dex gi ñuy wax dexu Joliba ci waxtu yooyu noonu xam nga dafay neex a doxantu ndax naaj bi tàngul te lëndëmagul jant baa ngi bëgg a so mu ne Kani rêve d'amour Kani mi ngi xalaat mbëggeel et d'avenir ak ëllëgam elle voyait ma ngay gis un merveilleux avenir ab avenir bu kéemtaane ab avenir bu neex mi ngi koy gisi embelli par la présence permanente de Samu muy teewal muy rafetee ci teewaayu Samu bu sax bi nee na mi ngi xalaat mbëggeel mi ngi xalaat ëllëgam mi ngi gis ne am na ëllëg bu mbég boo xam ne dana fees dana rafetee embelli mooy enjolier dina rafetee dina taaroo ci teewaayu Samu bu sax permanente mooy bu sax présence mooy teewaay ci teewaayu Samu daal moom daal bu nekkee ci Samu mooy ki koy bëgg bu nekkee moom daal day yëg bànneex bu rëy boo xam daal niñ ko misaalee nee na mooy texeg ëllëgam et souvent et yenn saay on l'entendait chantonner yenn saay dinañ ko dégg muy woy le chant du serment woyu ku giñ serment mooy ku giñ ku waat que les jeunes filles disent woy woo xam ne jigéen ñu ndaw ñi danañ ko wax quand elles ont choisi jamono boo xam ne tànn nañ nee na yenn saa dañ koy dégg sax muy woy woo xam ne woyu waat la woy woo xam ne jigéen ñi jànq jigéen ñi danañ ko woy jamono boo xam ne tànn nañ buñ tànnee kuñ bëgg woy woowu dañ koy woy woowu mooy wan woy mooy oh que ma tête soit entre deux glaives mooy moo xam sama bopp nekk ci diggante ñaari jaasi je lui resterai fidèle duma ko war mukk loolu jigéen ñi dañ koy way suñ xasee ba tànn ne kii mooy sama doon borom kër dañ ñaan yeboon nañ ma sànq sax nañ ma rey waaye kii moom duma tàggale kook moom jigéen ñi dañuy wax loolu mu commencé way woo moom Kani naan oh que ma tête soit entre deux glaives je lui resterai fidèle moo xam sama bopp day nekki ci diggante ñaari jaasi glaive moom mooy jaasi je lui resterai fidèle duma ko war mukk le berger pense à son étoile nee na sàmmkat bi day xalaat biddiwam kuy sàmm ku ne day xaar jant bi so rek ba mu wëlbati ak yu juróom am na waxtu wu muy xaar kon sàmmkat bi mi ngi xalaat biddiwam le piroguier ki nga xam daa yore pirogue nga xam daa yore gaal borom gaal ga reste fidèle day sax saa su ne au murmure du fleuve ci coowu dex yi yëngu-yëngu dex gi du ko mës a jàmbat waaw borom gaal gi de lu dex gi yëngu lu dex gi def ay bruit murmure mooy ay yëngu lu mu def ay yëngu du tax mu ne man bàyyi naa dex gi du ma demati ci dex gi neen day sax ci yëngu-yëngu dex gi l'oiseau picc mi salue le lever du jour picc mi day gërëm bu jant bi génnee waaw da koy nuyu saa su bu xëyee rek da ngay gis picc yi dañuy daal nekk ci seen yitte kon ñoom dañuy nuyu yëkkati suba gi l'enfant rit xale bu ndaw bi day reetaan sur les genoux de l'ancêtre su nekkee ci pooji ñi ko mag xale saa suñ ko uufee da ngay gis day kontaan day reetaan ndax day sentir ne protégé wu nañ ko day sentir ne tamit mu ngi ci sécurité kon xale bi day reetaan su nekkee ci oomi magam et moi je pense à celui te man maa ngi xalaat nag ki nga xam ne que je chante maa ngi koy woy parce que moo ci baat yi man nag maa ngi xalaat ki nga xam ne maa ngi koy woy ci baat yi de tous les temps ci jamono bu ne nag qu'on me jette les mains moo xam ñu sànni ma ci ay loxo lié yoo xam dafa takkaloo léegi nag li ci des xam naa page 24 ba ci lay yeggee mu ne au plus profond des eaux moo xam ñu sànni ma ci géej gi gën a xóot wala ndox ma gën a xóot je le chanterai dinaa ko woy encore ba tey voilà pour woy bi jeex benn yoon mu ne je le chante maanaam du ma tàyyi di ko woy daal même bu ma doon sànni fa gën a xóot ci ndox mi je le chanterai dinaa ko woy encore ba teyaat
léegi beneen yoon ñu jël page 24 bi yeggale ko yal na yàlla barkeel sunu xam-xam.